مُؤْمِنِينَ عَلَىٰ مَا أَنتُمْ عَلَيْهِ الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن sadaqallahu alazim wa ballaga rasulul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna wa mawlana min ash-shahidin ayyuhal ikhwatul mushahidun samahatu shuyukh ma'ali ulama ashab as-saada assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. bokki Cherif Dabakh TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balaq te di leen balwaq ñu ñaan yàlla yéen yàlla boole jéggal fas yéene dellusiwaat ak yéen ci seen émission bi ñu tuddee question réponse dañ ciy ànd ak sunu sëriñ sunu soppe sunu lépp alxaaji Cherif Ibrahima Aïdara mi ngi nii toog ma bàyyi leen ak moom mu nuyoog yéen bu ko defee nu door a ñëw ci moom ci les ci waxtaan kon Cherif faddal mashkur salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. fadilatu cheikh al imam wal muqaddam al kabir loolu bëri na al ustaaz Alioune Mbaye fii Sud FM. ndeysaan ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay bi nga am ci yàlla am ko ci mbindeef yi. barakallah. bu ma nee mbindeef yi nag ñëpp dugg nañ waaye particulièrement nag doomu aadama yi muy nit ñi. ndeysaan dëgg la. ndax sa mbaax ak sa woyof. ndeysaan maa ngi lay jottali léegi nuyoo yi nga xam ne ñu ngi jëm si ci yow. ndeysaan dëgg la dëgg la. mu bari lool waaye ñu seppi ci kenn rek mu yóbbaaleel ñi ci des. dëgg la dëgg la. muy ku baax di colonel Mouhamadou Sall. ndeysaan maa ngi nuyu bu baax. ba ma boole ci sax nuyuwaale ci
naataangoom di colonel Alxaaji Malick Mbay Alxaaji Malick Mbaye ba ci seen kilifa ñoom ñëpp di directeur général de douane di colonel Njaay ñu ngi koy nuyu bu baax fa tabarakallahu di ko ziyaare di leen ziyaare ndax ñoom ñett ñooñu ñoo seq douane fa tabarakallahu ak mboolem kilifa yi ci douane yëpp colonel Mbay Njaay mooy directeur général bu douane buñ ko nuyoo nuyu nañ ñëpp waaye ñett ñii ma ci jukki nag muy colonel Mouhamadou Sall colonel Alxaaji Malick Mbaye ak fa tabarakallahu le directeur général bii nga xam ne moom yàllaa ko baaxal rek muy nit bu baax di colonel Mbay Njaay di nuyu nag kilifaay diine ji yëpp nag niñ koy defee aadatan rek teg ko ci loxol ki nga xam ne bu tegee ci loxoom lépp mat muy Cerno Bachiru Muntaga Taaha Cheikh Alxaaji Omar al Fuutiyu mu jottalil ñu suñu nuyoo ci mboolem kilifa diine ji ci réew mi yëpp di nuyu sax ñi nga xam ne bokk ñoo ñoom diine muy suñu mbokk chrétien yi ci dëkk bi yëpp muy suñu wëllëre lañ koy jaarale ci moom muy abbé Jacques Sarr abbé Jacques Seck mu tegal ñu ko ci loxo Monseigneur Benjamin Ndiaye archevêque de Dakar di nuyu tamit koo xam ne daf ñuy suivre ku baax chrétien la waaye daf ñuy suivre bu baax a baax mu nga ca Fatick moo tax réew mi waaw ñun nañ yëgante rek moo am solo ñu koy wax Mangel waaw Nasri Mangel Nasri mu nga ca Fatick di ànd ak ñun ci waxtaan yi mook soxnaam yépp nag ak sama wóllëre bu fa nekk ñu koy wax Cheikh Dieng ak le maître Bouba Diouf tabaarakallahu ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di am mbégte it kii nga xam ne mooy caatu Alaaji Ahmad Dem sama maam ju baax jooju di Alaaji Ahmad Dem ca Sokone dëgg la caatam léegi la ma woo téléphone muy maam Alioune Dem yàlla na gudd fan moo xalifa bi tey amiin ñoo fa des ci ku Alaaji Ahmad Dem jur muy Cerno Omar Dem bii nekk xalifa tey maam Alioune Dem mii mooy caat moo topp ci moom léegi la ma woo moom itam téléphone fa tabarakallahu ak sama nijaay Bachiru Diouf di nuyu ñëpp rek waa diaspora bi teg ko ci loxol sama nijaay Mamadou Diouf di nuyu bépp téléspectateur bu ñuy seetaan ci àddina bi wërngal këpp ci réew mi ak ci bitim réew ci 5 continents yëpp ndax ñëpp ak ñuy bàyyi xel dëgg la buñ fi toogoon di lim duñ matal wallaay wax nga dëgg dana am ñu mere it nag dëgg la waaw li ma wóorul yàlla boole ci nag waa Maroc moom nee nañ du ma leen tudd ñëpp du ma leen tudd mukk waaye nag tey moom beral naa leen nuyoo leen tudd yéen ñi ci Maroc yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu di sant tey gërëm nag koo xam ne daf ma tuddee doom dimanche bii ñu génn muy Alassane Sow ca Paris daf doon tuddee ma doom ji loolu rafet na ñu koy yëgal ñëpp nag tey sàkku ci ñëpp ñaan ci turandoo boobu fekk si turandoo yi ci des yi fi nekkoon yal na yàlla barkeel leen ñoom ñëpp amiin te di ko sant di ko gërëm ndax ki la tuddee doom moom bëggatul sa tur fay ba déedéet waaw kon nag ñu ngi koy sant moom Alassane Sow di ko gërëm di sant yaayam Booli di sant sëram bale ca Gabon di Khady Sow ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ndax mbokk bu ca kenn defee rek ñëpp la defal waaw dëgg la kon nag ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di santit ñëpp ñi nga xam ne ñëwoon nañ ci conférence su samedi bi fële ci arène nationale ahbaabu imam Mahmoud Khalil al Xusari macha allah jaar na yoon lépp jaar na yoon fa tabarakallahu
kon nag oustaz di nuyu suñu technicien bi Abdoul Aziz Seck di nuyu ñi nga àndal suñu invité yi di nuyu ñëpp rek di nuyu ñëpp bàyyiwuñ kenn. jërëjëf Cherif maa ngi jël sama nuyoo di ko teg ci sa nuyoo rawatina colonel Mouhamadou Sall mu nga wax ak mboolem autorité yi nga xamante ni dañuy déglu waaraate di déglu tam ay orientation ci diina ji ndax diina ji mooy fi xel yi daje fi xel yi daje mooy ci yàlla xel mënta jël yàlla mënta bëtt yàlla kon sunu mbokk chrétiens yi nga xamante ne ñoom dañoo correspondre ci koor gi ñun dañu ngi ci seen koor ñu ngi ci suñu koor te yàlla boole ñu dëkk bi ndax lu baax foo ko mën a déggee rek bay boo nga jël man mi am naa sama ci émission boo xamante ni dimanche du ma ko tardé ndax tellement que wax boo du génn ci xol rek lay dugg kon li ñu yàlla boole te mënuñu ko séddoo mooy réew mi ak njaboot gi kenn li nga wax rek yëgante mooy li am solo koo bëgg mu bëgg sa bëgg-bëgg waaye koo bañ bëgg-bëgg mu ko neexee mu bañ sa bëgg-bëgg te bañante bëgg-bëgg nag day indi tafarruq donc kon ni ngay ubbee jotaay bi Cherif di ko ormaale suñu kilifa diine yi di koy ormaale mboolem ko am baat ak nangul gi nga nangul mboolem ko yàlla jox cër loolu may na la cër may na la gëdd ci këru diine yépp kon ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal chaîne bi yàlla na bokk ci chaîne yi nga xamante ni chaîne solution lañu ëllëg ci askanu Sénégal amiin su ko defee xam naa kon mën nañoo ñëw ci lef mi ñëw ci waxtaan wi waaw échauffé wu waaw bu baax sëriñ bi maa ngi lay kontaane bu baax lay naan lu ko daal alhamdulilah Abdou Aziz dama ne yoon tey mu ñëwee damay waxtaan ak Cherif ci ñaari champion de monde nga xam ne ñooy xëccoo àdduna bi àdduna sosoo ba léegi ñaari mbër yi ñooy xëccoo àdduna bi muy doole ak dëgg diggante ñaari champion yooyu bëggoon naa nga wax ma kenn ku jënd ci ñoom lan mooy sa cimikaay ndax buñ jëppare di nga wax ma seen arbitre waaye dama bëgg ñu bennal ko rëppatalal ma tuuti ci ñaari mbër yi nga xam ne ñooy xëccoo ak muy doole ak dëgg waaw yëpp alxuraan la de maa ngi koy wax nag nit ñi buñ xalaat mukk ne question yuñ préparé na mukk man kay ba maag yéen a ci yem yàlla xam na ko maag yéen a ci yem day ñëw rek poser question su ma xamee tontu su ma xamut duma am mukk ak rëy ne ko xamuma allahu akbar ndax nisful ilmi la adri tigi genn wàll xam-xam mooy xamuma soo nee xamuma rek mucc yàlla suturaal na la mucc nga te ki xam dana la xamal loolu nag moo ma gën a neex ci émission bi ndax question yi ñuy préparé daanaka bariwul njëriñ photo boo préparé du rafet kañ su ko defee nag loolu na ko ñëpp xam moom mooy tànn ay question indi suñ xamee tontu suñ xamut ne xamuñu ñun ñëpp ñu bokk gëstu ji wala moom sax amaat na ñaare koo digg ku muy laaj li ci ëpp la muy laaj xam na ko rawati nag borom xam-xam rawati nag borom xam-xam moo tax nag borom xam-xam buy laaj moo gën a neex ndax ñaare la muy laaj gëstu na ko te xam na ca dara wala xam na lépp sax bëgg lu ko yokkaat rek ndax xam-xam moom loo faatiye bii nga mokkal bu ko keneen jàngee day mel ni mosoo koo jàng yow wallahi dëgg la de musique àddina yi boo ko doon dégloo bu yàggee mu naqari waaye alxuraan ji boo dégloo léegi dégluwaat muy gën a neex lay gën a neex rek du sàppi mukk waaw moo tax yàlla wax yonent bi ne ko bul tàyyi ci xam-xam waxul rabbi zidni ilman del wax foo toll yàlla dolli ma xam-xam dëgg la sanuqri'uka falaa tansaa fa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniina waaw addiinu nasiiha waaw kañ kon nag yooyu yëpp buñ ko boolee mooy lii nga def nii rek dëgg la kon nag ñaari mbër yooyu nga wax nag waaw ñooy champion yi nga xam ne yowmal xiyaam la ñuy teeralee verdict du gaaw am verdict dina am sax
waaye dëgg verdict ba pronostic bi dëgg ci kanamu arbitre bi ci kanamu arbitre ba lay amee ji mu joxe mooy nag vaar comme nii nga xamee ne ñu ngi xaar ay élection dimanche ak jàmm dëgg la ñu toog ba conseil constitutionnel ne diw moo gagné est-ce que te mbégte mooma kooka di am mooy ñaari question yi mbégte mooma la ñuy am keroog muy dëgg ak doole doole cummikaayam ci neen la nekk waaw cummikaayu doole ci neen la nekk moom cummikaayam moom kon cummukaayam yëpp li muy bari doole ci neen la nekk al baatil fale foofooy cummikaayam dëgg nag cummikaayam mu ngi ci dëgg allahu huwa al xaq alxaq huwa allah dëgg la tey beneen sens ci firi boo ko doon indi da nga naan cummikaayu doole mu ngi ci loxol seytaane wax nga dëgg cummikaayal dëgg mu ngi ci suñu loxol suñu borom subhanahu wa taala allahu akbar allahu nga dëgg ndax doole riir mee bari waaye dara newu fa waaw moo tax inna kayda sheytaan kaana daifan inna kaydahunna azimun borom musuur yi ok boobu jigéen ñee ko moom moo tax nag doole foo fekk kuy jaay doole mujjantalam gàcce la foo fekk kuy jaay doole ci àddina bu mu mën a doon mujjantalam gàcce la ma jox la ci ko amoon doole lool Firawna allahu akbar waaw moom di bari woon na ko trop fu mu mujj gàcce ak amantu annahu laa ilaaha illa allazi amanat bihi banu Israil ma jox la beneen waaw ku amoon doole lool mujj ci gàcce Namruus ak maam Ibrahima nga dëgg de wala nga dëgg lu tuutee ko gàcceel lu ñuy wax yoo ginnaaw yoo ko rey aw yoo ko rey mu ngo kon nag doole fi muy mujj mooy ci neen ba nga indi ko nag ci physique bii ñuy wax doole man doole pouvoir laay wax waaw doole pouvoir mu ñëw am na beneen doole nag bu ñuy wax ki dem def entraînement ba alteeru ba ponkal war a nekk mbërum làmb wala boog sax mu téye ko pour dooley boppam xam nga am na ñoo xam ne bëri ji wuñ defuñ dara waaye guddi gu jot wala ngoon su jot dinañ dem entraînement alteeru ñii musculation la ñuy def ñii lala la ñuy def ñii lala la ñuy def ñooñu sax laa wax ne seen mujj neen la toog rek ndax koo ci gis boo amee 80 ans dina peer ba jeex tàkk allahu akbar lam mënoon dootu ko mën ku daan alteeru di yëkkati ay poids dootul mën a yëkkati sax 5 kilos dana peer kay wax ji kay ko yow comme ballon boo peeral noonu foofu la ñuy mujj allahu akbar moo tax oustaz doole amul njëriñ déedéet wallahi do amul njëriñ moo tax góor ga dafay ànd ak doom bi ca marché ba ñu jënd saako ceeb pour dugal ko ci teg ko ci saret bi baay bi ne ko jàppal mu jàpp yëkkati mu jàpp baay bi jàpp ci côté am mu yëkkati xawut a jóg mu ne ko mais paa yow sa côté jugut mu ne fi nga jàpp maa jàpp foofu jàpp fii moo tax yow yaa jàpp yow yaa jàpput ndax maa nekk fii maa nekk fii mu ne ko ndax yow moomu ci sama doole jii nga jógee moo tax sama doole ji néew loolu la ko bëgg a jàngal moo tax mbiru doole dëgg la amul njëriñ te foo fekk kuy jaay doole ci wàllu àdduna nii ndax physique waxuma pouvoir de physique am naa doole xale bu tuutee koy toroxal ci pénc allahu akbar xale bu tuuti moo koy toroxal ci pénc ba ci làmb ji boo ñëwee sax ci làmb ji li muy bon boo ñëwee ci làmb ji boo bàkkoo rek daanu booy bàkku rek di daanu mbër yi fi nekkoon champion yëpp benn xale yi ñëw rek daaneel leen nekkatoo jël trône bi ci seen loxo allahu akbar moo lay won ne doole amul cëslaay amul mujj allahu akbar amul cëslaay amul mujj am na bëreet nag moo safara suñ taal bees ñoo yem giif rek ak gëmm
safara buñ taal bees jël ja day tàkk leer nañ waaye muñal ko rek 1 heure de temps 2 heures de temps day wàcc ba gëmm bi dootu leeral tus loolu mooy doole moo tax ba yàlla di wax ci alquran nag mu ne wa anna al quwwata lillahi jamian mu ne wa anna ci dëgg-dëgg al quwwata kattan ak doole lillahi aji sax la ñeel buur bi ñuy wax yàlla jamian mboole seen mu ne man maa am doole waaye kenn amu ko doole kattan moom yàlla rek ko am macha allah ndax du jeex dëgg la moo tax lim ci able nag fii ku koy tiitaroo rek ci gàcce ngay mujj moo xam ki am pouvoir la di wone ne maa yore doole maa yore gendarmerie maa yore police maa yore armée maa yore finance maa yore yépp ku yëngu ma rëq sa ndigg di nga dem ba yëg ne yow yoroo doole ok loolu mooy doole dëgg nag ku yor dëgg sa première étape mooy dañ lay doyadal boo yoree dëgg première étape mooy dañ lay doyadal dañ lay ñàkk loo fayda mook brin armet ñoo yem bu génn ci xott ba ci amoo xott xaw ma dégg na nag dégg nañ li may wax brin armet bu génn ca kees ga mooy ci boîte bi boobu ñi déggul olof bu génn ci boîte ba te amoo beneen boîte boo ko kosee du am sëriñ am njëriñ du am njëriñ xam nga waaye am na njëriñ ker boo gisee boîte ba kos ko mën na taal ay penc mi yëpp noonu la dëgg mel moo tax wolof lépp ko ne pusal bu réer la wax nga dëgg mag mën na koo for xale mën na koo for gisal ni pusa toll xam nga pusa brin almet ko ëpp waaw ñaari yoon lu tax ñu ne pusa bu réer la wolof lum la lépp waaw bàyyi ci xel lu mu wax dëgg la lum lépp rek dëgg la mu ne dëgg pusa bu réer la mag mën na ko for xale mën na ko for parce que pusa li muy tuuti sa mbub mii macha allah ba ci daaw mi ne bi ni mu rafetee yépp pusaa ko ñëw mbopp sa lu tuuti la mbën su tuuti la yor fiil bu tuutee ca nekk waaye di ràbb rek te woo bàyyi di ràbb rek te woo bàyyi ba nga sol ko ñu ne oustaz sañse bi rafet na ma sol ñu ne sañse bi rafet na sëñ Abdou sol ñu ne sañse bi rafet na ñii seetaan sol ñu ne sañse bi rafet na te boo demoon ca atelier ba machine ba ko ñaw pusa ba ko ñaw def liggéey ba ci ëpp mbën su tuuti la yor nga xam ne boo koy nas sax ba nga xam ne boo koy nas sax da ngay cat bëtal wala di nga fexe ba bu say bët neexut pour mu dugg ci biir allahu akbar ndekete looloy dëgg soo amee dëgg jooju ba noppi nag taxagul nga yeey ndax dëgg dafa bari façon moo tax daaw mi ne yi bari façon moo tax yonent yi bari 124 000 yonent te kenn ku ne dëgg la indi te nam ko waxee bokkul ak ni ko moroomam waxee la preuve tawraat injil zabour furxaan bokk ñuñ ko waxee te jenn dëgg ji lay défendre muy suñu borom subhanahu wa taala wa ma qadarullaha xaqa qadrihi wal ardu jamian qabdatuhu yawma alqiyamati was samawatu matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa taala allahu akbar gàcc nga alam moo tax dëgg boo ko yoree nag te amoo kilifa ci lay gën a dangereux ci yow soo yoree dëgg te amoo kilifa dëgg la juga du feeñ mukk nag di nga am dëgg waaye dëgg ji du feeñ pusa li muy tuuti waaw kilifa ay pusa mooy fas-fas ba mooy pas-pas wuñ nga ak pas-pas ba mais sëriñ nga dëgg de kilifaay pusa du koy ñawul ca taabul ba de déedéet fas boobu ñu koy fas pour mën a ñaw ndax boo ko fas résultat pusa fas ba la pas-pas ba la sinon boo xëccee rek mu dem loo ñaw boo xëccee boo amul pas-pas rek ca biti la ñëwul ko amul kay mën nga faa nekk di ñaw suba bi jant bi sox doo am résultat allahu akbar kon kon ku am dëgg te amoo kilifa doo dem noonu lay mel lu waral loolu waaw kañ moo tax nag yonent bi am dëgg am kilifa gu ñuy wax yàlla waaw dëgg la mu koy jox wax yu naan ko tegal fii sa tànk teggil fii jaaral fii moytul lii kon bu ma la dégg day mel ne kon dëgg gu ñu organisé waaw kañ moo tax Serigne Cheikh Tidiane si daan ko wax ne dëgg ju ñu organisé wul fen wu ñu organisé ko mën
mu ne ndax yàlla organisation rek ko ñor moom moo ko ñor mu ne bu ñu demee ba yowmal xiyaam nag mu tàqale mu ne fekk waroon nga am fii lu baax am fële lu baax waaye ñàkk koo organiser nag moo la koy indil moo tax dëgg nag yonent bi ne alxaq yu'la wala yu'la ali mu ne dëgg nag lu mu yàgg-yàgg mooy féetee kaw dara du ko féetee kaw dëgg la ma ne la première étape ci ku yor dëgg mooy dañ lay doyee dal dañ lay doyee dal moo tax yonent bi lépp lu ba muy door a door lu ne dégg lu mu dajul saaxibun majnun shaa'ir la majnun inna hada la asatirul awwalin allahu akbar lu ne wax ba yàlla di ko layal wa ma saaxibukum bi majnun in huwa illa waxyun yuuxa yooyu yëpp yàlla di ko layal buñ lay doyee dal di la doyee dal ba bañ xam ne kii nag dëgg ji mu yor ñor na ko ñu bàyyi état bu doyee dal la di la jéem a lor nag indi ci doole di la jéem a lor waaye nag yow bu amee kilifa ak sa dëgg goone waaw kañ lor yi du ñëw lor yi du ñëw wala bu ñëwee du def effet bu ñëwee du def effet ndax bul fàtte ne yonent yàlla Yusufa yoroon na dëgg la yoroon waaw yoroon na dëgg moom tam waaye buur bi yor doole 12 ans la ko tëj 12 ans de prison ci ay fen moo tax fen yàgg na fi de waaw foofu dëgg foofu rek doy na misaal ci dëgg ak fen dëgg la yonent yàlla Yusufa ak buur bi Aziz dëgg la Azizu Misra doy na sëkk ñoom ñaar ñu xool dëgg ak doole kii dafa yor doole kii yor dëgg ki yor dëgg amul dara taxut dara dañ ko jaay si sax ci buur bi for ko ca teen ba indi ko ci buur bi jaay si ko waaye dëgg la yor amu fa ndey amu fa baay amu fa mag amu fa xarit amu fa mbokk amu fa soutien kenn dimbalewu ku dul boromam bi mu yaakaar dëggam te booba fukki at ak ñaar la am ñii ne juróom-ñeenti at la am bidaa sinin te li ci gën a métti sax mooy say mbokk ci say loxoy mbokk nga bàyyi kañ mu bàyyi ko ci ay loxoy mbokkam yooya la tax mbokk ye indi woon ko foofa sànni ko ca teen ba dëgg guñ gis ne mu ngi ci moom la te ñoom dëgg googu bëggoon nañ ko waaye nekkut ci ñoom ñu bañ ko ñu fiire ko ne kii daal bu fi màggee du baax ndax suñu bàyyi bii ni mu bët yi mu koy xool ak ni mu koy bàyyee xel jéng na ci moom xaat jéng na ci moom te dara xewagut te mooy avant caat ndax Benyamin mooy caat moom moo Benyamin moo topp ci moom waxuma nag Benyamin Netanyahu bi ñoom xam nga tur yooyu lañ yor Benyamin Netanyahu bi Benyamin boobu mooy turandoom mooy seen maam léegi nag Benyamin mooy caat waaye Yusufa mooy avant caat avant dernière caat mooy avant caat léegi nag dëgg ji mu yor ñu xam dëgg ngi ci moom te gone la te ñoom ay mag lañ ñu ne nañ ko sacrifier éliminer ko bala mu fay màggee waaye moom it dëgg jam moo ko teel a si feeñal moo ko indi na dëgg gi moo ko feeñal mel kon ci dëgg gi feeñ googu ci la yàlla di teg ay échelon moo tax ñu ne dëgg du fépp lañ koy waxee moo tax Alaaji Abdu daan wax ne balaa ngaa wax dëgg xoolal ndax barab ba la xoolal ndax ñi nga ko war a waxal la xoolal ndax jamono bi nga ko war a waxal la macha allah waaw Alaaji Abdu Asiis loolu la daan mu ne balaa ngaa wax dëgg xoolal ñi nga koy waxal ndax ñoom la ñoom nga ko war a wax xoolal ndax fi nga koy waxee foofu la xoolal ndax jamono bi nga koy wax ndax jamono boobu la mais loolu la nag ñu bari nag duñ ko def xamuñu loolu teel maa rajax la wax bala ngay wax li ngay wax doonte dëgg la kay xoolal ba xam ndax c'est le moment kay xoolal ba xam ndax ñii ñoo ko moom kay léegi nag dëgg jooju moom daf ko teel a signalé mooy yaa abbati inni raaytu ahada ashara kawkaban wa shams wal qamara raaytuhum li sajidina ba mu koy wax baayam a ngi toog mbooloo maa ngi toog mu ne ko yaa bunayya laa taqsus ruyaaka ala ixwatika fa yakiidu laka kaydan inna sheytaana kaana lil insaani aduwwan mubin allahu akbar kon bàyyi baa ngi koy tàpp
ni ko boo ma tàggu woon doo ko wax fii gis nga loolu lay won waaw dëgg dafa doy waar est-ce que dafa doy waar yàlla moom rek la bëgg Dëgg mais la. dafa am nu mu bëgg nga doxalee ko dëgg la waaw léegi nag nga xool ñaari kii yor doole kii yor dëgg est-ce que wax nga dëgg kii di mag yor nguur muy Azizu Misra buuru Misra kii di gone gu tuuti yor am dëgg. fukki at ak ñaar yor dëgg est-ce que dëgg jooju nag di lar xati ci moom bi mu ñëwee buur bi attanatu ko tenatu ko jabar ja moom waxe noppi daanu na xaal bu yàgg moom xoolatul sax buur moom lay xool koo ko jëkk a seegee ko waxul noonu dafa neex buñ taxawee foofu nag day yàgg Dëgg la. waaye résultat ba point final mooy lan waaw résultat ba buur ba yoroon doole mujj na jàpp Yusuf te ndaw si kat xam nga ndeysaan waaw mu ngi jigéen loo xam ci ku bëggoon sàkku sa jabar xam nga ne kon loolu xam nga aay wax nga ko léegi moo wax ina kay kon na azim moo tax yal na ko yàlla dolli leer ndeysaan sëñ Maodo Sall ca Ndar maa ngi nuyuwaale xalifaam bi sëñ Mansour Sall ndeysaan sama wëllëre la woon ndeysaan baayam ak sëñ Abba Sall bokk ndey ak baay ndeysaan sëñ Abbas moom Alaaji Sall moo ko jur ndeysaan moo doon mag sax ci sëñ Abbas sama xarit la woon bi may nekk Saint-Louis 88 daan na ñëw ba fii di ma fi seet si ku baax la woon sëñ Maodo ku baax la woon génn na àddina ci matagul juróomi at ndeysaan moo ma daan wax na Chérif inna kayda kumba alimu kayda kumba alimu kumba kunna da xaw nuru waaw kumba kunna mu ngoo benn la su ko defee nag nga xool fi buur bi mujj waaw lu ne teg na ko Yuusufa allahu akbar ndeysaan tuumaal na ko njaalo bu kenn jël émission bi nag orienté ko waaye nag tolloo na tuumaal na ko njaalo tuumaal na ko lu ne dëgg la tëj ko ci kaso bi 12 ans dëgg la laay balaa moo génn àddina la def procuration ndeysaan ne su ma génnee àddina na Yuusufa jël pouvoir ndeysaan ndax li ma gis ci moom jikko yi ma gis ci moom ak dëggu gi ma gis ci moom bu ma doom doon bu ma mag doon bu ma rakk doon na ma Yuusufa doon dëgg jaa ko may mais foofu tamit sëriñ bi dafa mel ne buur bi am na immunité parce que du buuru kese xam nañu tooñ na ko buur ak baadoolo benn waaw dafa am ñoo xam ne buur lañ baadoolo lañ foo fekk buur buy baadoolo du def lu jub lu wax lu jub waaye foo fekk buur boo xam ne garmi la lu mu def nga ne est-ce que doonte gëmut yàlla dëgg la mais maa ngi ànd ak yow 100% xam nga Yuusufa yaayam jorbaatu Yanqooba la yàgg na Yanqooba fi mu takkee dafa ni yaayam du ko jox rakkam rakku yaayam ak yaay ji ba pare ku ne mu jox la jaam bi góor gi ñëwee nag mu boole ci ñëpp léegi bu boole ñëpp ku ci am doom ci famille bee doo nekk mën nga nekk yonent waaye doo doon buur kon ndekete deret dinay wax al xoroqu dassaasa moo tax yonent bi ne al xoroqu dassaasa mu ne deret de yàlla ci sédit yi garmi lay doon ba bés pénc dëgg la wallaahi waaye baadoolo lay doon ba jant bi fenk jant bi so yow ma xiyam loo fóot mu xam mu loo mbeqit la loo fóot mu xëy mënoo ci dara mbeqit ñi ko xamul mbeqit mooy pour ñi ñuy seetaan moom la ñuy yeewee fas mooy jatang yi ñuy yeewee fas waaw xam nga mooy féetee ci dem cabinet yaag saw yaag yooyu loo ko fóot mu xeeñ ko kon gis nga doole li muy jëriñ ak dëgg li muy jëriñ parce que di nga néew doole lool di nga néew ay partisans di nga néew ay camarades di nga néew ay xarit di nga néew ay àndandoo waaye point final lépp yaa koy centraliser téye ko yaa koy téye sa loxo ndax allahu huwa alxaq wal xaq huwa allah yàlla di dëgg di yàlla. allahu akbar kon sëriñ ndiki léegi lan ngay conseiller ku nekkati ci néew doole te nekk ci dëgg ak loo néew doole ak loo ci néew ñoo ci àndal lan ngay conseiller ku nekkati ci loolu waaw képp koo xam ne daal yaa ngi yor dëgg te néew doole
da ngay roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax yàlla joxoñ ko ne walakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmil axir laaxa jooju day dellusiwaat ci àddina moo tax mu tuddut àddina foofu mu ne wal yawmil axir mu ne képp koo xam ne moo tax tuddul àddina dëgg la alxuraan dafa bari ay sew sew garaaw liman kaana yarju llaha lu tax waxul wa dunya wal axira déedéet dafa ne liman kaana yarjullaha wal yawmil axir liman kaana yarjullaha fi hadihi laaxa ji day taxaw fi hadihi dunya xasan naam wal axira laaxira nag moom mu tudd ko nommément moo tax mu ne képp ku gëm àddina ne yàllaa ko yor gëm bés penc ne yàllaa ko yor nang ma royal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que xam nga foofu lu mën ma laaj loolu xam nga léeg-léeg gis nga nag waaw boo yoree dëgg nag waaw nee naa la première étape mooy da ngay néew doole. da ngay faible liñ lay def yëpp nag pour gën laa affaiblir la. gën laa néewal doole. waaye mooy li ma la wax brin almet. waaw boo yor di dox. yàgg di nga gis xott. mooy boîte boo ko kosee. parce que. ker boo ko kosee nag yàlla bu mu la fekk nga am mbopp mu bari. mooy ñax mu bari. am matt mu bari ak i gànj day yendoo tàkk fanaanee tàkk ba bërset boo gisee ma laaj loolu nag boo gisee nit war a yor dëgg te xam ne dëgg la yor liñ koy conseiller mooy bu mu yàkkamti waaw ku yor dëgg yàlla ku yónni yàkkamti yàlla ku koy kenn ku yónni ci say noonu doo ko yàkkamti ku yor dëgg bu mu yàkkamti ku yor dëgg bu mu tooñ ku yor dëgg bu mu di mer te bu mu fayantoo ku yor dëgg bu mu fayantoo ñeent yi boo yoree dëgg defoo ko lépp dana dajee ci sa loxo bul tooñ bul yàkkamti bul fayantoo ndax dëgg ji nga yor booy fayantoo rek daf lay gedd waaw dëgg ji moo lay gedd yàlla moo lay génneel loxoom mooy génnee loxoom danaan kii xamuma su ma xamoon du yàq lu bari nag day yàq lu bari ki nga xam ne nag yorul dëgg moom ndax doole rek la yor man li ma koy conseillé xam nga mooy lan mu teey moom teey dong nga ko war ki yorul dëgg teey rek ka ko war bu teeyee nag dana am sens dana mucc macha allah no comment non ki yor dëgg moom benn mbir rek moo ko war ki yor doole benn mbir rek moo ko war mooy teey gis nga ba ca làmb ja boo yoree dëgg te doole te teey sax da ngay daan foo toll waaye boo yoree doole te rambax buñ lay dóor ngay daanu dañ lay jekku xam nga bu dama toog dama avoué xam nga léeg-léeg nit dana juum nga nekk kilifa juum rek jëkk rek coow jug te mu wër la ni li ñuy coow yow waaw boo ko boolee justifié wax ak coow rek mën ngaa indi problème da ngay teey rek mooy moo tax mu jox loolu teey moo tax wolof ne teey ci ndox lañ ko séenu waaye ci nit la gën a baax allahu akbar teey rek c'est très important ça c'est li nga ni am na solo ci teey ci jamono boo yorulee dëgg te ngay gor di borom mbañu rus te lii bu jógee jëm kaw yàq lu mu loolu mën a defaraat faw kon yaa ngi koy conseillé na teey ku ne tekk rek tekki woon la yoon maa la ko wax ku ne tekk rek tekki woon la yoon parce que danga am solo moo tax yéen oustaz si Cherif yéen war ngeen nekk nag ci gouvernement bi nag di conseiller nag nit ñi war ngeen dem ko conseil constitutionnel wala ngeen dem cour d'appel wala ngeen fi nga xamante ni fi la ñuy jëlee décision yi parce que xam-xam yi ngeen di wax nit ñi dañ ko soxla waaw loolu nag li tax mënut am réew mi dañ fi joxo diine cëram moo tax mënut am diine amu fi cër diine amu fi benn cër am na tur dafay amul cër moom réew mii di Sénégal diine amu fi cër bi mu fi am akasi néew mag ñee ko xeex ba téye ko ñu soxla leen ndax loola waaye cëraluñ leen allahu akbar cëraluñ leen ci dara moo tax Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz daan wax ne réew mi li ma fi métti mooy kenn ku nekk li la neex ak li neex ki la neex kese mu ne waaye li neex yàlla kenn xoolatu ko su ko defee nag
tubaab bi sax li muy saay ko temps colon bi temps colonial waaw. dañ daan am ay conseils techniques yoo xam ne ay jullit la ñuy doon. ay xaadi. am ay xaadi yoo xam ne boo ñëwee di àtte woo ñu ne la da nga bëgg ñu àtte la ci tribunal bi wala bu jullit ñi nga ne bu jullit ñu ne la demal ci xaadi diw moo indi woon xaadi maam Abdou Hamid Kane. xaadi Amar Fall. ca Pire. xaadi ca Ndar. fii ki ko fi mujj nekk mooy imam Maodo Sylla. rahmatullahi alayhi wa radi anhu. kon yooyu nag tubaab bi demoon na ba am ko fi. mais ñu ni neen biñ fi nekkee lañ dindi yooyu yëpp ba mu set wecc donte nag président dinay am conseil technique ci diine waaye du ko déglu amul benn chef d'état bu koy déglu dañ leen fay teg nii rek man li ma lay wax nag xam naa ko. dëgg la dañ leen fay teg nii rek. ñooñu dana ñuy wax li ñuy war a wax waaye kenn du ko appliquer la preuve boo waxee dañ na naan diine fii pays laïque la. loolu nag est-ce que mu bàyyi nag bàyyi mu dem béy mboq. su ko defee nag te yaay sama conseiller te doo ma déglu koy dem nga béy dugub bu su ko defee nag loolu du gaaw waaye gëm naa ne dina mos a am nag. ndax bu yoon jeexul. waxu si lu jeex. te nii ma gis réew mi di doxee nitu diine ji. commencé di ci dugg. ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye. ndeysaan ku ma naw la. ndax mu ngi siggil doomu daara. waaw moom day am na fit de. daara la yor di mokkalloo ay xale. di jàngalloo ay xale. ñeme ci li mu nekk. ma dégg ko mu wax bu am solo keroog biñ ko invité wal fajiri comme fii sama télé la. ñun ñoo ko moom. mën nañ ko tudd ñun mën nañ ko tudd. waaw muy salon d'honneur. waaw mu wax bu am solo. lii nga wax waaye am ku ko laaj ci ñoom yaakaar naa Biteye la wala. Pape kii Aliou Sow xawmatuma kan la ci ñoom. wala keneen ka journaliste beneen bi. yaakaar naa sax moo ko laaj. bi Cheikh Bara waxee ba pare mu ne ko ñi mel ni yéen. fekk Cheikh Bara dafa ne lii may defal politique bii ma dugg soxlawuma ci poste soxlawuma ci nekk ministre soxlawuma ci nekk député soxlawuma ci nekk dara maire sama koñ sax soxlawuma ko ci nekk. mu ne te may jël sama alal di ci def. mu ne waaye bëgg réew mi tege ci raay rek a tax. li ma doon wax ñëw mu ne dama xool ne dëgg fii la ne ma yaakaar ne fii la ne ma ànd foofu. mu ne waaye buñ demee bi résultat point final. soxlawuma ci dara waa ji ne ko danañ la fi vaar de. mu ne ko man kenn duma mos a vaar ndax lii ma wax duma ci jóg. lii nga wax nag journaliste bi laaj ko ne ko yéen ñi ngeen xam ne yéen a nekk ci diine baax. coono bii nga koy daj. bu ngeen bañee ji yor benn poste de responsabilité. sama classe gii rek ñoo koy yor. dëgg la yor poste di ci def la leneen loo xam ne jaaduwul. mu ne xanaa bu boobaa. ma seet koo xam ne doy na ma te taq na ci man ma ne jël leen ko li ngeen soxla fii mën na ko. kon dama la bëgg a wax ne. loolu fekk na Cheikh El Hadj Abdoul Aziz wax ko bu yàgg. ci temps Abdou Diouf maa ngi toog mu ne ko président Abdou Diouf. réew mii am na fi ñu yàlla baaxal. ñoo xam ne. yaakaar nañ ne sax mbiru nguur xamuñ ca dara. mu ne fekk xam nañ ca lu kenn xamul. mu ne ko maa ngi lay ñaan te ñooñu boo leen jëloon jox leen poste de responsabilité duñ la laaj salaire. duñ la laaj oto. duñ la laaj kër. logement de fonction. duñ la laaj dara te danañ ko def ni ko yàlla bëggee ak ni ko àddina bëggee te duñ la sonal. maa ngi lay ñaan nga seet ñu mel nga jënk leen poste de responsabilité. daara ji de wane na preuve. Abdoulaye Ibn Omar. bi muy nommé benn conseiller ne ko sa salaire nangam la. daf ko ne dindil salaire bi. mu ne ko lu tax mu ne ko la ma daan dundee laa bëgg continuer di ko dundee. mu ne ko lu tax mu ne ko damay ragal nga di ma fay salaire dootuma la mën a wax dëgg. la ilaha illallah. nga dëgg de. moo tax keroog bi mu taxawee ñépp naan amiral muminina moom mosu ko woowee amee kenn conseiller boobu mosu ko woowee amiral muminina yaa Omar rek la ko daan. te nag bu leen day wax di jaar sa tur da ngay defee sax. kooku waaw dafa la ñàkkee teggin. mu ne ko bés ñépp toog mu ne ko lu tax ñépp di wax amiral muminina te yow doo wax mukk amiral muminina mosuma dégg nga wax ko. mu ne ko loolu jullit ñee dajee wax ko.
parce que man wóoruma ndax liñ wax mu ngi ci yow pour ma bañ a juum nag tur yuñ la xamee woon balaa la bii di dab may may wax boobu rek ba bële wóoruma dëgg la allahu akbar waaw loolu amiral muminin nag yaa jiite jullit mu ne ko loolu dañ dajee jox la ko rek waaye wóoruma ndax nekk na ci yow dama dëgg na kon nag may benn wóor ma ne nekk na ci yow bu ke am benn iñaan ak soxor bu ma wóoree ne mu ngi ci yow rek ma woowee la ko su njiit li amee su amee humilité dina ko nangul ok kon nag wàcc dafa di lu am solo ci kilifa dañuy dégg naan diw du jaar ci tur kilifa gi waaw te da koy loolu sàllalu da koy def leneen waaw loolu tamit lu mat a teey la ndax yonent bi moo wax ni kenn ku ne daraja ja ko yàlla jox dee ko woowee oustaz Alioune dañ la war di wax oustaz Alioune ma joxe sa léeg-léeg nga dégg ko naan Ibrahima Aïdara te pourtant sama këyitu juddu Chérif Ibrahima Aïdara moo ci nekk. waaw luy ci jeune Ibrahima Aïdara fa la ñuy yem. mais rewuma leen ci. dëgg damay joxe exemple rek. waaw. samay nijaay yu bari sax Ibrahima Aïdara rek la ñuy wax. pourtant sama këyitu juddu. Chérif Ibrahima Aïdara moo ci nekk. est-ce que yonent bi wax ko. ne anzilu naasa manazilahum dee leen wàcce nit ñi seen wàccuwaay. est-ce que yàlla mi féete kaw ñépp wax ko moom itam. wa yu'ti kulla zi fadlin fadlahu. est-ce que wa yu'ti kulla zi fadlin fadlahu mu ne dee leen jox kenn ku nekk ngëneel li ma ko jox dee leen ko jox. président kon nit ki mën nga ne honorable bu dee député. waaw doonte wàcc na. continuer di ko wooyee honorable député. monsieur le maire. monsieur le ministre. monsieur le ministre. président de la république boobu ca mën a yokk sax son excellence gardien de la constitution. gën ko tawil. gën koo tawil ko yëpp. maa ngi door ki sa fi koy sànni ubbi moo tax nga dem a tapal ay dara. waaw kañ garab yu ma doonul. waaw loolu moo jaadu. moo tax El Hadj Mansour Mbaye mu baax mi. moo ko fi daan wooyee Abdou Diouf. wallaahi ndeysaan. président de la république gardien de la constitution. nga dëgg. wàññiwul dara. son excellence le président de la république gardien de la constitution. dañ ko war a woowee. mais Macky Sall. waa acca bu fi keneen toogee Ousmane Sonko. baax na daal. Tanor. waaw baax na bàyyi leen rek. Oustaz Alioune Sall bu ñuy def émission. voilà mooy président al alim al allam al fuhim moom la loolu nag wax. bu ko defee nag yooyu tamit baaxul sàllalu nit baaxul. waaw léegi si bu dee sa soxna nag nga xam ne dafa doon wooye. waaw bu dee yenn tur bu la dee wooye yenn tur yi. waaw yenn tur yi fekk dugut ci tur bu xaraam comme turu yàlla yi rek dagan na. ay alaaji nag. alaaji boobu xewi na yow itam imam alaaji yooyu maire yi am 80 ans ñoo ko daan wootante léegi yow. léegi xew ma piis moo xew. ak amoore maa piis tey bu xumb de maa piis ak yooyu le moo xew. wax nga dëgg man maa ngi ci alaaji rek. wala boog bébé. waaw ak yooyu yëpp dagan na nga wooyee ko sa kilifa. wala moom prostamol. waaw bu ko defee. moom CS 5000. bu ko defee ba ci sa yaay. waaw guñ ngay jaar ci turam. sëñ Abdou ba ci sa yaay bugguñu ngay jaar ci turam. dëgg la waay. déedéet. yonent bi nee na sa yaay ak sa baay. sa ndey ak sa baay. fii nag Sénégal boo nee ndey. ñu foog ne saaga déedéet. ndey lañ war a wax. man sama benn doom man sama ndey laay wax. waaw. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. waaw. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. taawam mu nga ca France tey. ñu ngi koy ñaanal yàlla sëñ Mansour. ak rakam ju baax ji Serigne Moustapha Sy responsable moral. ndeysaan sëñ Mansour ne dañu toog ci salle bi. mu am lu muy wax jigéen ji sama maam. Safiyatu Dem. ne ko yaay Serigne Cheikh ne ko Mansour lu ma dégg ngay wax yaay mu ne ko bu ma ko déggati de del wax saa ndey. allahu akbar ay ku bëgg a am jom ëllëg bëgg a tekki doo wax yaay. del wax saa ndey ak sama baay. ay waay gone yi déglu leen. waaw kañ gone yi de koo ci wax ndey man am na ko wax ne nga ana sa ndey jox ma sa ndey lii mun non pas man vraiment moi je trouve ça virgule quoi. ndey lañ war a wax. mooy umm. mooy ndey mooy ndey.
ummul boo xuraa dégg na lekki ndey ndeyu dëkk yi. lekki ndey kay waaw léegi sax boo ko doon firi ci alxuraan ne ummu xuraa ne yaayu dëkk yi du neex. ndeyu dëkk ummu xuraa mooy ndeyu dëkk ñi mooy Makka. charte ndeyu réew mi la ñuy wax sax ñun charte ndeyu réew mi la ñuy wax mooy conseil mooy constitution bi. waaw constitution bi charte ndeyu réew mi la ñuy wax est-ce que dañuy wax charte yaayu réew mi. déedéet voilà ndey mooy baat bi gën a riche. la te moo gën a jox daraja nit ki. est-ce que yaay c'est banal. yaay c'est banal. waaw kañ ok bu dee sa borom. papa moom waxee noppi. waaw léegi sax waxatuñu papa paa la ñuy wax. paa waaw wala yow paa ak papa di lu dañu xaw maa ci maa rek a ciy topp. waaw doo am baati France yoo xam ne comme yaa ma gën a jéggi comme yaa ma gën a dégg tubaab léegi léegi papa ak papa xam nga bu dee sa soxna ma ne la wooye papa waaw waaye sa papa tam noo koy wooye waaw papa wala papa wala paa wala paa rek bu la ci neex yëpp wala bu dañu mën a jéggi jigéen ñi léegi tax ñaare ñu di ko def nijaay na mu amatul dañ jàpp ne seen jëkkër seen yaay la seen baay la seen nijaay la seen lépp la ok jigéen ñi ma xam ñu di ko wax waaw dañ jàpp ne seen borom kër seen yaay la seen papa la seen nijaay la seen lépp la ñu faf noppale rek naan ko paa benn yoon ya mu gën a noppale paa bu ko dee waa kër gi yëpp itam naan paa yem ci paa rek mu gën a yomb mu gën a yomb gën a am orma yooyu yëpp dara nekku ci waaye daal kenn ku ne daraja ji ko yàlla wax jox nañ ko koy woowee procureur nga ne ko procureur avocat bi nga ne ko maître est-ce que jeex na mais bu ba ci enseignant bi monsieur bu la sa jabar meree waaw xam nga am na ñoo xam bu ñu meree dootuñu wax papa waaw Aliou Mbaye yow waaw loolu lañ wax yow loolu tam waaw bu boobaa nag bu nekk baadoola yow it may it wala man bu ma nekk baadoola bu ma ne Ibrahima yow ndax mere maa tax te yàgg na kat waaw moom kay bu ñu mee dootuñu la wooyee Seydatuna Aïcha lu ma xool kay fa tiikum kañ waaye la bu merewaan yonent bi maam Ibrahima lay waxtaanee fa rabbi Ibrahima fa wa rabbi Ibrahima maa ngi génn ci borom Ibrahima yonent bi xam ne daa mer waaye léegi nu mu koy naxee ma jigéen ñii loolu kat du ma ko def fekk def nañ ko ku la gën fuuf yonent bi Seydatuna Aïcha yooyu la ko daan def bu meraan nag day yow fa wa rabbi Ibrahima maa ngi génn ci borom Ibrahima xaw ma foofu sama tàntoon dama ko bëggoon dugal beneen laaj bismillah dugal des na lu bari da nga defal lu bari léegi dugal nañ ci doole ak dëgg léegi dama bëggoon nga dugal ma ci xam-xam ak nguur al ilmu wal mulk waaw kañ ñaari mbër la ñu war a day ci pénc bi war a xeex léegi nag loolu rëppatal ma foofu ku amul xam-xam sax warut yoon nguur xam-xam ak nguur ku amul xam-xam warul jege sax nguur tey si tit xanaa ci jamono jëkk yi ngay wax bu mën a doon nag léegi de moom réy làmmiñ rek looloo moo ñu indil musiba place il faut Abdou Aziz homme qu'il faut l'homme qu'il faut fekk yegguñ ci loolu nag dara du baax place il faut l'homme qu'il faut te barab bu ne ka fa war a toog moo fa war a toog nañ ko natt ci xam-xam ba xam ne moom la xam-xam moo jiitu dëgg la wa ulil ilmi wa ulil ilmi darajaatin fawqa darajaat waaw nu mu ko waxeeti ca aaya ba ca suratu maida bi waaw kon nga dem ba ca biir sax xoolal li mu wax ba werante amee li mu wax waaw werante amee ci fan ci suratu Ali Imran alif laam miim waaw fa in tanaaza'tum du bëgg wala déedéet alif laam miim bopp jox ma bopp alif laam miim Imran rek allahu laa ilaaha illa hu nazala alayka alkitaaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala tawrata wal injil walazina fi mu dem ba ca biir walazina fi qulubihim zaygun wa yattabi'una ma tashabaha min ibtigaa waaye ba mu demee ba ca biir lu mu wax dimbale ma
xamagum yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina indil ma bopp Ali Imran te nga jàngal ma ko ma dégg. xamoo seetal ma ko gaaw en attendant nga su ko defee loolu li ma ci jublu alxuraan mooy jékki-jékki dem. waaye noonu la. su ko defee li ma ci jublu mooy ba werante amee ci borom xam-xam ci alxuraan ñii ne naasix ñii ne mansuux ñii ne yàlla dafa ne war raasixuuna fil ilmi waaw kañ foofu laa soxla woon waaw bàyyi ko foofu laa soxla woon wa raasixuuna fil ilmi yaquluuna amanna bihi kullun min indi rabbina wa ma yazakkaru illa ulul albab foofu laa soxla woon alxuraan moom noonu la da ngay réer léeg waaw wa raasixuuna fil ilmi yaquluuna amanna bihi kullun min indi rabbina wa ma yazakkaru illa ulul albab yàlla ne fóore ya ci xam-xam ba werante amee ci tawraat injil zabur furqaan fóore ya ci xam-xam dañ ne daal lépp ci yàlla la jóge mu ne waaye wa maa yazakkaru kenn du ca xeloo illa ulul albaab lu dul boromi xel ya kon xam-xam mooy li njëkk ci nit war ko am balaa muy waxu nguur yonent bi dafa boole woon yonent gi nguur parce que moo doon def atte yi doonte du buur comme ni yonent yàlla Suleymaan nekkee woon buur ak Daawuda waaye lépp àddina yonent bee ko doon atte mooy jiite xeex bi di chef d'état général jiite jàkka ja di takk sëy yi di jullee néew yi jiite xare bi di waaraate ci jàkka ji di lijjanti sëy yi problème sociaux yooyu yëpp mu di ko lijjanti lu ko yàlla wax ba nga koy yónni iqra iqra lépp bismi rabbi xanaa koy jiite moo tax xam-xam moo war a jiitu ci nguur ku ko amul waroo bokk sax ci nguur ku amul xam-xam waroo bokk sax ci nguur ndax ñay yàq nguur ga ëllëg yow ci nga ngay bokk beneen bi nga ne xam-xam ak nguur ak xam-xam nguur ak xam-xam ñoo war a mais dama bëgg nga kon liaison bi xam boo xool ci araf yi dañ ko bind al ilmu wal mulku waaw al kufru xam-xam nag ak nguur mu ngi mel ni guddi ak bëccëg mooy xam-xam guddi mooy nguur ndax nguur dafa lëndëm kon ku ne ci nguur moo tax yàlla wax ci alxuraan ne laa yastawi alxarir wala laa yastawi alxariru wala zillu laa yastawi zillu wala alxarir maanaam ker ak naaj du ñu yem ker fu ko yàlla tuddee ci alxuraan xam-xam a tax muy wax naaj réer kon nguur ak xam-xam nguur mooy guddi xam-xam mooy bëccëg nguur boo gis lëndëm la moo tax ñoo nga dégg ñu naan secret d'état waaw moo tax nga dégg ñu naan secret d'état moo lëndëm a tax te léeg-léeg nga dégg ay archives yu lakk waaw kañ déedéet waxuma sa archive yu nag bu njëkk lu ñu daan wax caisse noire caisse gu ñuul waaw bañ xamee ne danger la ñu changé ko ne fonds politique parce que caisse noire lu tax waxuñ caisse blanche ñu ne caisse noire léegi nag changé nañ le mot caisse noire léegi fonds politique lay wax te pourtant caisse noire sax xaraamut fonds politique xaraamut famnun aw amsik bi xayri xisaab foofu la dugg suñ ko organiser xaraamul mu ngi dugg ci famnun aw amsik bi xayri xisaab bi yàlla waxoon yonent yàlla Suleymaan ca nguuram nga foofu la dugg pourtant Europe am nañ ko France gii am nañ fonds politique dañu xam ne mais premier ministre bi moo koy gérer chaque fin du mois mu dem assemblée nationale joxe compte rendu li am ci kees gi ak yiñ ciy def mois bu jot mu dem assemblée nationale joxe compte rendu yooyu buñ ko xaraamal baax na mais est-ce que ñu ngi ciy def liñ ci war a def wala defuñ ko yooyu nag ñàkk xam-xam moo koy waral moo tax xam-xam moo war a jiitu ci nguur kon maa ngi dënk ñiy ñëw nañ jiital xam-xam buñ jiitalee xam-xam ba pare nañ ci teg compétence basatun fi ilmi wal quwwa
wa zaadahu bastatan fi l ilmi wal jismi wallahu yuti mulkahu man yasha gis nga ko kon lu mën a doon ak lu métti métti na ci xam-xam jiitu ka ko am bu defee politique baax na bu defut politique nañ ko jox parce que moo ko xam ñun nag suñ nguur yi li ko yàq mooy ki def politique bu xamee bu xamul moo fiy toog ki defut politique lu mu mën a xam yoonu kenn nekku ci parce que même récompense sax moo tax ñuy wax nag technocrate yeeg nangam ak nangam ak nangam yooyu waaye daal ala kulli xaalit xam-xam yemul ak dara wax nga ko léegi ci wàllu fi ñu toll suñu réew mi toll ci wàllu xam-xam il faut que buñ dee tànn nit wala ñuy fal fa ñu seet ñu am xam-xam waaw nga xamante ne nii danañu xam fu ñu jëmee nit ñi. moo tax Serigne Cheikh Tidiane si daan wax ni rahmatullahi alayhi wa radiyallahu daan wax ni xam-xam mu ne waaye xam-xam boo gis nag na ñor waaw mu ne xam-xam bu ñor ak bu ñorul mu ngi mel ni mango bu ñor ak bu ñorul mu ne mango bu ñorul boo koy lekk xayum dana la rey ak tànqal ki nga dendal soo noppee say bëñ mu ne waaye mango bu ñor boo koy lekk mu ne xet gi day neex ba ki nga dendal moo naan la may ma ci wax nga dëgg kon mooy xam-xam dëgg nag xam-xam yemul ak dara moo tax jeunesse bi man ñu ma ci toogal dama leen di wax jàng leen ndax réew mi yéen lañ ci yaakaar ëllëg te bu ngeen amul xam-xam du ngeen ko yor déedéet oustaz wala imam alal ji ñuy daw di ko topp monnaie bi lu ko defal xam-xam moo ko defal fii ñu toog di wax àddina bi yëpp di ko dégg lu ko defal xam-xam toog fii ña ca États-Unis ngi koy am même heure di seetaan ñi ci àddina bi à travers le monde ñëpp ku taal Cherif Dabakh TV seetaan lii ñuy wax lu ko may Canada ak ñi nekk France lu ko may Espagne waaw xam-xam oto bii nga dawal ba ñëw fii lu ko mayee xam-xam bu paanee li koy defar xam-xam électricité bii ñu mën a niitloo ba caméra yi mën a leer lu ko defar xam-xam bâtiment bii ñu toog lu ko defar xam-xam foo fekk nag xam-xam moom itam dañ koy néewal doole waaw ndax xam-xam toujours mook dëggay ànd moom itam xam-xam ak dëgg ñoo far xam-xam ak dëgg ñoo far bokk écrit waaw kay doole moom li ma la waxoon rek neen rek la ànd ak réer mooy neen rek hum fii dalaalin mubiin su ko defee nag kon maa ngi ñaax jeunesse bi nañ jàng lu ñu mën te ñi yore appareil muy état pour jeunesse bi mën a jàng maa ngi leen di ñaan nañ jàngloo jeunesse bi maa ngi seetaan léegi journal ñuy wane jumaa Tiwaawan bi ñu ne léegi ñi nekk ci daara ja muy initiative bu ma neex man yëpp lay seetaan léegi laa koy seetaan ci journal ñu ne ñi nekk ci daara ja dañ commencé di leen former pour ñu yor liggéeyu jumaa ji ëllëg technologie bu bees ba fa nekk ak ya fay nekk appareil ya fay nekk yëpp bëgguñoo jéggiwaan yi très bien ay nit ñu koy def dañ bëgg former personnel u daara ji jëlagum nañ ci xaw ma ñaata personnes plus de 100 personnes ñu ngi leen di commencer di former ba directeur général bi yore formation professionnelle dem na fa toog ak ñoom ba fas yéene buñ sottalee mu jox leen diplôme boo xam ne même hors du Sénégal fu ñu dem buñ présenté diplôme boobu mën a liggéey ndax day diplôme bu valable lay doon voilà man yooyu laa bëgg looloo baax sax waa ji teg ci nag ne ñun nag ñu ngi door a doxal la Seydi Hadji Malick bëggoon ndax Seydi Hadji Malick dafa bëggoon ku nekk ci daara ji nekk ci àddina bi di liggéey ci daara ji pour yàlla di liggéey ci àddina bi pour jëriñoo voilà loolu léegi laa ko seetaan sama xol sedd ci parce que xam-xam yemut ak dara dëgg la te buñ jël nitu daara ji rek ne alxuraan lañ xam ber leen fa taril moo ñu indi blocage wàccee kaamil bu jotee ñuy indi leen ci jàkka blocage bi am yëpp li moo ñu ko indil nitu daara ëpp na wàccee kaamil moo ñu ko indil dëgg nag nitu daara ëpp na wàccee kaamil nga bu fekkee si silmaxa dafa jiitu ngeen bàyyi ma ñu silmaxa mais silmaxa ci xol ak ci xam-xam tamay wax waaw la fañ topp ci ñu ne ñoo mën nañoo yóbbu fenn dara du sotti parce que mënuñ jël téere yàlla bi jeex na ak ñi koy jàng nekk ay cadre haut niveau
nga ne ñooñu nañu man daal damay wax ne ku mokkal baqara ba naasi ku la desala ci gannaaw it yàlla desalul gannaaw dëgg la wallaahi dëgg la. xale bii yal na yàlla lafal koy cat ki jël premier wallaahi ndeysaan ci tari Sénico mondial premier mondial moo tax Ablaye Dia yal na ko yàlla fay alxuraan a ngi gagné terrain bi de moom lay wax bërk dem rek xale yi may àndal alxuraan a ngi gagné terrain bi de ñu ngi seetaan yëlëb nañu seen loxo parce que du benn ONG kay du benn organisation àdduna bi boo xamante ne dina dugal sa dërëm ci alxuraan mbaa ci waa kër alxuraan xanaa dañu jéem a seexlu ak dañu ramas ak dañu dàq ci temps boobu nag yàlla ngi dooleel dëgg ci suuf mooy li ma la doon wax léegi yàlla ngi dooleel dëgg tey foo dem nit ñaa ngi fu mu commencé loolu balaa ci Ablaye Dia di dugal loxo mu ngo fu mu tàmbalee tey ku nekk bëgg nga sa doom mokkal alxuraan maa la wax loolu te am na ñoo xam ne du yàlla ji sax waaye poñit mi ngi ciy amee mooy tey amee te baax na benn kii mooy li may wax Serigne Seck ku tuub ngir jigéen islam da koy reconnaître waaw danaa ñëwal ba du ma la gedd ku tuub ngir takk jabar ci jullit ñi xam nga charte bi mooy dafa foog nga tuub waaw léeg-léeg da ngay dégg ku naan jigéen a ko tax a tuub mais valable na yàlla nangu na waa ndok yàlla moom li mu bëñ mooy ku nekk ci touche bi dugal ci biir terrain bi rek duggoo bàyyi woo boo duggee ci biir terrain bi di nga football comme ñëpp yàlla moom dugg bi moo ko intéressé noo duggee nag yoonam newu ci yàlla yoonam nekku ci Abdou Aziz bala ñuy daaneel dama bëgg a laaj Cherif ci benn angle rek parce que xam nga boo xoolee tey la mardi te dimanche la ñu dem élection ko defee nga dénk ñu ci fi ñu jëm muy tànn njiitu réew dénk askan wi dénk itam ñi nga xam ne ñoo ñu fas yéene tànn xëy na peut-être mardi bi ñu jëm bu ñu fi desee dana fekk mu leer ñu xam kan mooy suñu président de la République waaye comme ñu ngi jëm ci phase bu njëkk bi bala ngay tàggatoo nga ñëwal ma ci côté bi. waaw loolu day imam lu jar a wax la dama ciy njëkk a indi waxu El Hadj Ousmane Gueye mooy papa imam Moussa Gueye fii la dëkkoon sama xarit la woon. yal na ko yàlla dolli leer góor gu bari xam-xam la woon. ndeysaan boo gisee si Moussa nga xam ne dama daan dem ci moom lu bari mu bëggoon ma nag. ndeysaan bëgguma lool mu ngi dëkkoon fii ci wetu jàkka ji fii la génnee àddina sax nag. ndeysaan sëñ Moussa mi waaw boobu imam Moussa dëkkagul amoo siis boobu amoo siis sax amaguñ jàkka waxuma la ak juma. ndeysaan boobu benn jàkkaa fi amoon muy amoo kaat bii. kon bokk nga fi si ñi fi jiitu. waaw fii ñi fi jiitu ci laa bokk. ñoom imam Lamine Diop rek ñoo ma fi jiitoo ñaari at. après laa fi ñëw. macha allah yàlla dogal. ñetti at astafirlaa ñoom jiitoon nañ ma fi 3 ans. yàlla dogal góor gi bari woon xam-xam. bés dama koy laaj ci yu mel nii. mu ne ma ay dara xam nga li tax nguur jarut a xëccoo. ma ne ko déedéet mu ne ma ndombol tànk lañ wax. mu ñu tuddee ndombo tànk la ñàkk solo. mu ne ma su doon ndombo baat lañ wax balaa ko kenn di summi ci yow nga mbëkk ko ngeen jëflante. mu ne su doon ndombo loxo lañ wax balaa ko kenn di summi di nga ko dóor ba mu yëg ne dóor nga ko. mu ne ndombal ndigg nag kenn da ko dul gis sax ku dul sa soxna. mu ne waaye ndombal tànk. xot déedéet mu ne booy dox tuuti rek mu summee ko ci yéegal ko rek ngay dëkk. mu ne booy dox tuuti rek ndombol tànk lañ wax tànk mooy diggante tëstan ba ci óom foofu mooy tànk moo tax ñu ne yeel day simmeeku sax day simmeeku wala nit ñi dégguñu olof. gis nga tëstan mooy fii booy jàpp fi ngay tooy bi di yem. waaw ci dojor bi dalee foofu ba ci sa bëtu óom. waaw foofu la ñuy wax yeel loolu mooy tànk. lala ca suuf tuddul tànk ndëggu. moo tax xadamay yahaatay ya ala raqabati kulli waliyin min la dun aadama ila nafxati bi suuf foofu ndëggu la tudd. waaye tànk mooy yii mooy yeel li tax ñuy wax tànk. léegi nag kon kenn du ko takk ca ndëggu la. waaw kañ. ci yeel bi lañ koy takk ci yeel bi lañ koy takk. te yeel moom boo doxee. booy dox tuuti musum. yeel dafay mu ne ma doom nag looloo tax amut solo mu ne bañ ko tuddee ndombol tànk rek la ñàkk solo mu ne ka ko takk nag yëgul ne amut solo. yëg ko de mu ne balaa mu koy yëg nag mu dox tuuti mu summeeku ci la yëg ne amut solo. ngay wogante rek. ngay wogasu rek mooy ngay politique rek pour yéegaat. mu ne ma beneen bi ci des doom ma ne ko mu ne ma ka ca kaw ki ci suufu ko ëpp sens.
mu ne ma kii yéeg ba noppi ki ci suufa ko ëpp sens bi nelawee daanu de ma ne ko lu tax mu ne ma ka ca kaw ñaara ko dese ñoqali ca kaw daanu bi gën a métti wala mu wàcce ndànk rek góor gi moom mu ne bu ñoqalee ca kaw ba daanu yow mi ci suuf yaa koy bës naan ko massa jël bi métti na mu ne su wàccee ndànk nag yow mi woon ci suuf yaay profité yéeg mu ne kon xëccoo bi jaru ko mu ñaar ñu xëccoo sax sërif ki jëkk a bàyyi du daanu jeex na diiral ma diir rek nga bàyyi kon nag foofu li ma ciy ñaan mooy te li ma gisagum dama koy seetaan maa ngi koy seetaan guddi ba ci suba ngoon dëgg la campagne nii élection yi di déroulé campagne yi di déroulé violence yi daan am sax gisuma mu am ci waaw ren bëreegul ndax maa ngi dégg Seydi Gassama bu Amnesty International wala Amnesty Sénégal di ko wax mais ci international la bokk Seydi Gassama mu ne kon ñu ngi ñaan nii mu déroulé donte am na tuuti ay violence waaye bariwul mu ne ñu ngi ñaan yooyu sax buñ ko gisati nañ ko tourner la page gis nga lii mooy politique mu ne li ma gën a seetlu tamit candidat yi kenn ku ci nekk sa programme ngay wax takkinante nag am na ci waaw am na ñuy waaw te loolu Sénégal gis nga sëñ bi waaw suñu aada la ma jikko yi moo yàqu te loolu du benn la ci beneen bi ci des mooy ñàkk gu métti baaxul ñàkk kéefër la moo tax fi mu ne koy kafe sax mu mer dëgg la ñàkk gu métti rek xat dëkk mu xat waaye ku poosam fees kollam tabaarkal la mu reeree li mu bëgg booy kaf ak moom muy kaf ak yow waaw loolu jàmm na ñooy waaye ku xiif yaakaaru dépense su ëllëg courant baa ngi fii mu di ko xool xamul danañ ko coupé suba wala déet loo ko wax mu mer alors loolu day moo ñàkk gu métti moo baaxul mais dama gis politique bi sax ni ñuy takkenewante bi ci biir sax da ngay gis militants yi dañuy mer di wax yoo xam ne ëpp na war a noppalu sax ñu war a noppalu gis nga militants yi te dama ciy joxe benn exemple ñu baal ma bi ci mujj rek Abdou Diouf Ablaye Wade seen politique bu ko gënoon a neex gisuma ko dama leen di laaj ndax monsieur Forage jaar na fi ak madame Moulin waaw loolu lu ko gën a neex na ba dee waaye waaja wan nekkoon Jurbel Omar Wan taxaw ne maa ko wax fii am na jama ku gas nga gis jama maa ko wax Jurbel xam nga yooyu dafa neexoon waaye campagne yoo xam ne saaga wante fii xastante fii yooyu amul njëriñ Sénégal Babacar Niang waaw te PLP Babacar Niang PLP taxaw fële Iba Der Thiam naan may ba caru garab gi may borom ree ju neex ji may borom ree ju neex ji yooyu landing folle carton rouge landing Sabate taxaw fële folle Abdou Diouf carton rouge Ablaye Bathily taxaw fële jàllar bi dóor ci suuf yooyu yëpp ay takkinante la woon mais réew mi léegi booy kalante sax li xew léegi kenn xamul ñu jàppee ko ay saaga di la saaga ci réseaux sociaux yi lu nekk ñu wax la ko loolu ñàkk a defaru rek non politique bu radical boobu su ko defee nag politique bu radical baaxul nañ ànd ak sago yi te nga xam ne kii ngay saaga tey boo liggéey mën nga koo soxla te saaga woon nga ko ba noppi war ngaa am kersa toog ak moom war nga am kersa toog ak moom bët bu rusut tëj ma joxe ci benn anecdote ñu tëjee ko foofu kenn nettaliwu ma Abdourahman mu ngi dëkk fii man la gën a fonk ci cité bi yaayam ak président Ablaye Wade du ñoo bokk ndey ak baay Fatou Wade mu ngi dëkk fii ci sama wetu kër bi président Wade di door a falu toolam yépp moom la ko dënkoon Abdourahman bi yaayam di génn àddina 2000 dafa fekk Abdoulaye Wade di door a toog ci nguur gi mu ngi dëkkoon Grand Dakar moom Abdourahman yaayam moo dëkkoon Grand Dakar mais Abdourahman kañ mu ngi nii sama wetu kër fii Fatou Wade moo dëkkoon Grand Dakar Abdourahman nag ñaar la fi fonk fii man ak imam Moussa Gueye fonk ngeen man bañ demee ci dëj ba dama jaale rek toog ca gannaaw imam Moussa ñëw jaale si
tuuti ñu gis jëmi camion jëmi yi di wàcc jëmi di wàcc Abdourahmane dey Imam Moussa ne ko sama nijaay xam naa mooy ñëw waaye bu fi ñëwee waxtaan wi ci sa loxo laa ko teg dégg nga wax ñu toog tuuti rek dégg motaar yi muy président Wade ñëw toog nii Imam Moussa toog nii wax njaalam ba noppi Abdourahmane Diop la sant Abdourahmane xam nga Diop moom am njóobeen rek waaw Diop moom dinaa leen sëñ Babacar moo leen lool la ca nekk nga ca rek baax mu sedd bu ko defee rek Abdourahmane Diop ne ko Imam Moussa yow laa bëgg nga tontul ma sama nijaay président Imam Moussa ne bismillah Imam Moussa kañ mooy def ci émission suba te xam naa mu ngi koy seetaan lii may wax ndeysaan xam nga Sénégal looy wax na am preuve suba Imam Moussa mooy def ci émission insha allah ndeysaan te xam naa ne mu ngi koy seetaan moom sama taalibe bi Adja Kumba Thiam ndeysaan ak tey Imam Moussa Gueye dal di ne président ñu ngi lay sant di la gërëm président Wade di la ñaanal yàlla yaa ngi door a toog yal na la yàlla téyel yal na la yàlla jàppale yal na la yàlla niital te Imam Moussa dafa jaxasoog famille bi ndeysaan dafa jaxasoog famille bi wax ju jub la bu baax a baax maa ngi liggéey sax ci li ngay wax nii kañ ñaanal ko ba pare nag ne ko nga baal ma rek ma dënk la lii Kocc Barma waxoon président Wade ko am sago la garmi la ndeysaan nii nga def di ma xool noonu la def di xool Imam Moussa ne jàkk di ko xam-xam fixé ko dafa bëgg xam-xam ne ko nga baal ma rek ma dënk la ñetti kàddu yi ba góor ga dënkoon ko Kocc waxoon mu ne ko waaye góor ga baayam la ci jublu nag wax na ko fii keroog Mbay Ràbb Guèye ndeysaan ak Jibril Samba Ngone ndeysaan ak seen caat ma Ousmane ñoom ñett leen ñoo bokk ndey ak bàyyi Ousmane mooy moo ko jur moom waaw seen beneen seexam ba mu nga jàmmale muy imam ratib jàmmale waaw kañ Abdou Kane Guèye imam Mbay Ràbb ak Jibril Samba Ngone waaw ñoo jàngal Alaaji Ibu Saaxo nii muy gàmmoo bul waxati lii man maa la ko wax façon bii Ibu Saaxo di gàmmoo nii ba ñëpp bëgg ko ci Jibril Samba Ngone moo ko jàngal ak Mbay Ràbb ca Tëngéej ndax dégg nga wax maa ngi dig baax Ousmane mooy seen caat ndeysaan mooy bàyyi Imam Moussa Gueye Ousmane Gueye Ousmane xamoon naa ko ndeysaan mu tudd daaw lañu léegi nag Imam Moussa ne ko Kocc dafa ne jigéen soppal te bul wóolu waaw Kocc Barma dafa ne jigéen soppal te bul wóolu buur du mbokk te Ablaye Wade da ngi toog bi buur du mbokk tigi dëgg la de buur du mbokk doomu jiitle du doom allahu akbar xam nga lii la Kocc wax waaw Kocc dafa ne doomu jiitle du doom waaw buur du mbokk jigéen soppal te bul wóolu Abdoulaye Wade dina jàkk président Wade dina jàkk di ko xool mu ne ko sama góor ga nee na te bàyyam la ci juuf Alaaji Ousmane Gueye nee na Kocc de dafa juum foofu mu ne ñaar yi dëgg lañ ñaar yi du dëgg benn rek a ciy dëgg yi mu wax noonu benn rek a ciy dëgg waaw mooy buur du mbokk boobu rek a ciy dëgg waaw waaw président ne ko jàkk di xool mu ne ko benn boobu rek a ciy dëgg buur du mbokk mu ne ko waaye yi ci des yëpp du dëgg parce que loolu moom wax mën na ko layal waaw mu ne ko ndax déglu imaam commencé di ko firi président Wade xam nga buur du mbokk te buur a ngi toog jàkkaarloo ak yow garde yaa ngi ko wër xam nga foofu doo doy gémi yëpp a ngi taxaw garde du corps yaa ngi taxaw nga ne buur du mbokk waaw mu ne boobu rek a ciy dëgg boobu rek a ciy dëgg mu ne ko ndax góor gi dafa ne doomu jiitle du doom mu ne ustaas buñ yarut moo koy wax allahu akbar mu ne ustaas buñ yarut bu toogee ca télé ba di waaraate di naan doomu jiitle du doom te bari na bàyyi bu dem màkk doomu jiitlee ma ko fa yóbbu allahu akbar bari na bàyyi bu sañse doomu jiitlee ma ko sañseel bari na bàyyi boo xam ne dëkk na ci kër doomu jiitlee ma ko fa dëkkal
kooku doomu jiitle boobu daj ci bàyyi jiitleem lu ne ci ay teraanga nga toog ci ustaas buñ yarut toog ca télé ba wala ca rajo ba naan doomu jiitle du doom yaakaaram tas mu bàyyi lu baax lam doon def ah waaw mu bàyyi lu baax lam daan def te yow yaa tax mu ba ko ndax yaa ko vexé daj na ci bàyyi jiitleem teraanga bu ne nga xëy rek ne doomu jiitle du doom yaakaaram tas mu bàyyi lu baax lam daan def yaa tax mu tekki ngembam mu ne beneen bi ci des góor ga nee na jigéen soppal te bul wóolu mu ne boobu wax bu yàqu la moom mu ne li ngay nëbb ndey di ko nëbb baay di ko nëbb doom di ko nëbb xarit di ko nëbb ñëpp ka nga koy won bu guddi jotee soo ko soppee te wóoluwoo ko du ko saf la ilaha illallah oh sëñ Moussa maa ngi sëñ Moussa macha allah dégg nga mu ñëw nag ci bi risque bi Abdoulaye Wade président Wade doon déglu mooy buur du mbokk mu ne ko buur du mbokk nag boobu rek kay dëgg xam nga imaam ak ni mu teey ak ni mu mën a bennalee daal ne ko buur du mbokk nag boobu rek kay dëgg buur du mbokk boobu rek kay dëgg mu ne ko xam nga lu tax mu ne ko buur góor ga nee na te baayam la ci jublu de El Hadj Ousmane Gueye góor ga nee na buur dëgg rek moo war a nekk mbokkam boobu rek a ciy dëgg biñ doon wax léegi waaw buur dëgg rek moo war a nekk mbokkam mooy su mbokkam indee dëgg mu jox ko su mbokkam indee ay fen mu ne ko fen la su jàmbur indee ay dëgg mu jox ko su jàmbur indee ay fen mu ne ko fen la su mbokkam ak jàmburam taxawee jàmbur bi nekk ci dëgg mbokkam nekk ci fen na jël dëgg yi jox ko jàmbur ba te ne mbokkam yaa fen ndax buur dëgg rek moo war a nekk mbokkam tigi benn mbokk la buur am moom la war a am mooy dëgg président jox ko loxo ne ko soxla naa la ñu waxtaan wallahi non garmi la nii ma def nii noonu la ko président Wade def jox ko loxo ne ko yow soxla naa la pale ñu waxtaan ma ak yow allahu akbar dinaa la jox audience ñu waxtaan macha allah nga xam ne ñoom it bëgg nañ dëgg nañ ko mais dañ dul gis ku leen ko wax ki ñuy gis mooy sañ nga ko mën nga ko boo ko defee dara ci la dalay yëpp dóoral defal nii jaarale ko fële jaarale ko faa yooyu rek la ñuy dégg mais buñ doon dégg ku mel ni imam Moussa Gueye lii mu wax président Wade en public tant bu fees del dëj du xumtoo de en public tant bu fees del dëj Grand Dakar boole ci xam nga Grand Dakar rek dafa peuplé rawati nag muy dëj dëju magu président de la république ñu xam ne président mu ngi ñëw rajo yi neex mbooloo mu bari fa la ko imam Moussa waxee cey imam Moussa kon maa ngi ñaan ñi nekk ci yoon wi dëgg la xamuñu koy falu waaye yàlla xam na ko bu yàgg qul illahumma malikal mulki tuuti mulka man tashaau wa tanziu al mulka mimman tashaau wa tuizzu man tashaau wa tudillu man tashaau bi yadika al xayru innaka ala kulli shay'in qadir moo tax gis nga la ma la doon wax tuuliju layla fi nahaari wa tuuliju nahaara fi layli wa tuxriju alxaya min almayiti wa tuxriju almayita min alxayi wa tarzuqu man tashaau bi gayri xisaab allahu akbar aaya boobu rek moo tënk wax ji kañ ma jeexalee ko aaya boobu nag kañ moo tënk wax ji moo tax ñii ut nguur dañ leen ko waroon a firil waaw ñoom ñii ut nguur yépp am na ñu ko ci xam dañ ko dul jëfee waaye nañ ko dégg di ko dégg rek nangu ni nguur rek moom daal lañ ko nangoo rek yàlla dafa ne xul neel allahumma yow buur tuuti yaay jox baatu alxuraan dafa riche tuuti bu la koy jox doo ko yëg xam nga luy tuuti ni may waxtaanee nii fekk làmb naa nii ci sama poos benn paquet 1 million su ma ko amoon yal nay dëgg waaye wala yooral la ko nii mel ni ku lay wokk jox la ko mel ni ku lay wokk jox la ko yal nay dëgg waaye yow it nga civilisé waaw wane woo ko ne ko yen tem ci poos bi ni xiim doon yaakaar ne 100 000 la dem ba ca kër ga génnee ko ci poos bi gis muy liyaasi 1 million nga ne 1 million la ma jox noonu la yàlla du joxe nguur
defoon nga ma ko fi defoon nga ma ko fi daaw defoon nga ma ko fi lu yée ngi nii daaw defoon nga ma ko fi kañ nga koy defaat na sëriñ gis nga loolu yàlla dogal waaw ci nguur bu la ko yàlla di jox doo ko yëg daf lay bett ñi am nguur yëpp nguur da leen bett ca Firawna benn génne na billaahi nguur da leen di bett ndax mooy duñ ko mës a foo am na benn bayaan boo jël foofu tuuti ma bëgg nga ñëwaat xam nga tuutil mulk tuuti ak tanzi waaw maa ngi ñëw fa laa jëm si imam waaja tuuti bu la koy jox doo ko yëg mooy ni ma ko defal léegi da la koy sërëxal mën ngaa nga yëg ne lii teraanga la yàlla sërëxal la ko nga yéeg ci nag toog nekk buur nekk bummi toog sa trône moo tax bu njëkk buur yi ñu daan fal Sénégal dañ daan fal buur fal bummi da nga daan nekk ñu ne diw mooy bummi diw mooy buur xanaa kon mooy vice président mooy yooyu yëpp ci la bokk waaye li ma ci indi mooy yàlla bu la koy jox da lay bett te day nooy fi ngay génn day nooy maa la ko day nooy nepp waaw foofu nooy na fekk day nooy pire mooy raw fariñ moo koy raw waaye nag nga yegg ca mbaxtal ga nag ba war a wàcc yàlla du la cëppeel du la bëmax da koy bif na ma la ko yoote woon mu neex du ko cëppeel du la cëppeel du la bëmax teel fii da ko naan këf ci xam nga nu mu mel xale bu yor mburóom ci école ba di charmer xale yëpp xam nga day am di màtt rek xam nga am na xale yu dut mayee mukk jamais xam nga am na xale yoo xam ne barki sharafil Quran duñ mayee mukk xoolal nii lañ koy téye di màtt rek boo leen doon xool ba sa bët yi di génnee deret duñ la may kaas baay ji bi foofu nag fi xale bi nekkee à l'aise nag di bànneexu ci mburóom di yëy matt benn matt ñaar matt ñett matt ñeent matt juróom te fekk baguette mburu la woon benn kunta doxee ko rek ne ko bëfet teg gis nga noonu yaakaaram di tasee parce que mu ngi lekk mburu mi jeexagut xelam ak ca la ca des te la ca des moo dàq amaan na ñam-ñam yëpp dana dàq laa ko yoo ma la jotee xam nga mburu moo koy soos ak yooyu ñam-ñam yëpp ci coñcobale coñc lay jëm ak dog yi ngeen baal ci de ndax foofu mooy tey yëf yi ba du tuuru waaw xam nga foofay gën a neex bopp mburu moo tax nguur fa muy gën a neexal ko yàlla di foqañ nga yuuxu nag di saalit moo tax ngay yuuxu nag di saalit moo tax wa tanzi'ul mulka yàlla du koy foqar ñi yàlla itam mi manta shaaw te ko sooboon mu jox ko Allah gis nga mi manta shaaw te ko sooboon mu jox ko ca moom la koy foqate jox ko ka neex jox ko ko neex wa tanzi'ul mulka mi manta shaaw wa tu'izzu boobu nag xam nga ñu ko moom ña ko doon dimbale ci politique bi wa tu'izzu nag dana teral jox tedd nga man ña nga xam ne te shaaw mooy staff ba mooy ñii ànd ak moom di raj lu ne protocole yeeg bu yéegee rek ñoo ñuy nekk ministres yi député yi cabinet yi directeurs généraux yi chef de cabinet yi protocole yeeg yooyu yëpp moo tax nag wa tu'izzu man tashaa nguur day ànd ak tedd nga moo tax yàlla indi foofu wa tu'izzu man tashaa mu ne waaye bu ngeen ci yàggee nag wa tuzillu man tashaa maay dem ba nga toogaat ci quartier bi fii di naan ataaya ci koñ bi ñu ne ancien ministre bi ngi nii waaye xool ko ndeysaan waaye xoolal ancien député bi waaye xoolal ancien chef de cabinet bu président de la république yàlla ne wa tuzillu man tashaa adduna soof mu ne mën a gis naa koo xam ne ñëw na ci mbooloo ku amoon tur waaw foora ci gouvernement kenn toppal ci ginnaaw kenn ànd la ak moom jeex na mu ñëw toog ci ginnaaw yor xaftaan bu furi loolu nag mooy wa tuzillu man tashaa yàlla ne la ma la joxoon muy tedd nga dama koy soppi muy torox tànge laa ilaaha illallah ñu ne ko lu tax mu ne bi yadikal xayru sama loxo bii la yiw yépp nekk man yàlla allahu akbar ñu ne ko lu tax mu ne ko innaka ala kulli shay innaka naka yow suñu borom ala yaa kowe kulli ci lu mu mën a doon shay in mbir mu mën a nekk yaa ca kowe
kum mën a doon yaa ko féete kaw. est-ce que moo tax nag te qadirun may ak qadirun waaw kañ innaka ala kulli shay'in qadirun te yaa am kàttan ci def ak ci dindi. yaa am kàttan kii moo fi nekkoon démb 12 ans fàtte nañ ko insha allahu taala fii ak décembre dootoo dégg ko tudd président Macky Sall waaye ak wala accidentellement la koy tudd. accidentellement rek mbaa doo ko dégg sax parce que jeexal na ki toog rek ngay dégg tey da nga déggati président Wade Abdou Diouf nag Senghor nag moom mii président Macky fa la jëm ci rang boobu fa la jëm kii toog it nag waaw na bàyyi xel ni ne mu ngi ci tànku ñii wolof dafa ne lu nuyoo tàggoo na dëgg la fi mu nuyoo rek la tàggoo wolof tegaat ci ne loo seen bopp ba genn nga romb na la. allahu akbar macha allah. loo seen bopp ba mu ne ñum genn nga romb na la mooy affaire bi dafa gaaw. xoolal ku la ne président Macky Sall am na fi 12 ans. doo ko gëm 12 ans yooyu tey moom benn fan a yem ci moom. man maay 2012 bi ñu koy fanfare bi dara muy dugg palais mi ngi mel ne tey. waaw kay kon nag foofu lay tirer seen attention ñoom ñi toogagul. te xam ne luy jeex la. luy jeex la de. luy jeex nag kenn du ko jëndee lu dul jeex. allahu akbar. àddina day jeex liñ fi yor day jeex. àllaaxira du jeex la fa nekk du jeex. te sax ni nga wax léegi yow Imaam Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade ak moom Macky Sall mi président. xam nga seen jeexil sax rafet na. seen génneen rafet na comme seen duggin. waaye ñii ñëwit nañu bàyyi xel ni. génn ñaar la. waaw kañ. génnu gàcce am na génnu fitna am na. waaw kañ. génnu dee a ngi ci génn leen a ngi ci. te it nag ma di leen ñaan incha allah dinaa ci def waxtaan spécial. le 4 avril. le 4 avril. fële ca Fass. waaw maa ngi ciy invité ñëpp. dinaa ci def waxtaan. maa ngi ciy jël exemple bu boobaa Omar ibnu Abdul Aziz. xaamisul xulafa. macha allah. kañ. moom laa ciy jël. doy na modèle exemple. modèle. boo xam ne. àddina yaakaar nañ ko. àllaaxira yaakaar nañ ko. te ni mu gouverné woon ci temps à l'époque. ñëpp yëg nañ ne amul benn nguur bu mel noonu ba mu fi jógee ba tey. amul. xaamisul xulafa. kooku nag wax ci moom dafa jot. jàngale dafa jot ndax lan. Sénégal fii mu toll tey. ndaw ñi diine rek lañ bëgg. te poste de responsabilité yi ndaw ñee ko yor. fi mu ne xoolal sous préfet yëpp ay boy lañ. ay boy ay ñeneen ay jigéen. commissaire de police yëpp ay boy lañ. préfet yëpp ay boy lañ. gouverneur yi sax ñi ciy mag mooy ñenn nga ciy jàpp ñoo xam ne mag lañ ñi ci des ñëpp ay xale lañ. taqriban ci ay boo demee tey gradé yi ci police. gendarmerie. ay xale lañ. moins de 40 ans. ñoo fa nekk wala 40 ans. ñoo nekk ci ñu ma xam. ñu ma xam ay gradé. dañ kii may tudd di ko nuyu nii léegi. colonel Mamadou Sall bi du mag. colonel Alhaji Malick Mbaye du mag xale bu ndaw la. colonel Mbaye Ndiaye la même chose. kon nag ay ndaw bu ñu ŋànkee loo xam ne moom la ñuy wax état. te gëm yàlla. di jaamu yàlla. ragal yàlla. dañ leen war di gën a renforcer. te diine ngi gagné terrain bi nag. waaw xaw ma nit ñaa ngi ciy bàyyi xel wala bàyyi xel dina yaa ngi ñëw waaye nag la Serigne Cheikh waxoon rek laa koy wax laay wax. buñ ko def mukk diine folklore. buñ ko def mukk diine folklore. buñ ko def mukk diine folklore. diine folklore loo ko dugal rek mu yàqu. day yàqu waaye nañ ko def diine ala lillahi diinul xaalis. ala dama ne. lillahi aji sax la ñàkk deel ñeel yàlla dàkk. ak diine. xaalisatan bu sell bu set wecc. yàlla rek la ñeel. loolu nag la ñuy dënk. nit ñi bi ci des nag mooy la sëñ Babacar Si waxoon. radiyallahu taala bu élection jotaan daf daan wax ne ñaari carte am ñu ne ko góor gi benn carte lañ xam ne mu ne ñaara am nag. carte bi nga yor ci sa poche. pour voter ki la neex. mu ne boobu waaxul ba ca urne ba nga seet kala doy ci candidat yi nga voter ko.
mu ne beneen carte bi mooy sa làmmeñ tëj ko te dem ñibbi. ok la ilaha illallah. mu ne beneen carte bi mooy sa làmmeñ tëj ko te dem ñibbi. waaye voté ba noppi taxaw fa naan diwa ko yor wala nangam ak nangam. moom kay am na ñoo daan la ilaha illallah man de heure bi ma duggoon pañe ba lay diw fa ëpp moom koy diw kenn wala la ko. waaw kay yooyu nag boo ko defee police jël la yóbbu wala ñu dóor la fa ba nga nooy yaa tooñ sa bopp. commencé voteel te ñibbi wala nga toog te bañ a wax sécuriser sa vote. toog te bañ a provoquer kenn. bañ a saaga kenn bañ a xas kenn bañ a tooñ kenn ba ñuy joxe résultat yi bu sa mbër daanee nga jubilé kontaan. buñ la daanee nga muñ te ñibbi. naan meew. jeex na jàpp sa njàmbur. jërëjëf Cherif jërëjëf léegi nag. waaw maa ngi lay gërëm ndax bi ñu fi mujj def émission. joxe woon nga fi sama numéro. ba mbokk yu bari jotoon ko jël. am na ku ñu Omar Mbow. yónnee na ma aw ñaqam. kon nag ma la ciy gërëm te di la ci sant. waaw am na ñu am yéene. xam nga suma colonel dawalaatal numéro bi kañ sama colonel bi. waaw moom tam nee na dana yëngatuwaat. waaw kañ yal na yàlla mottali yëpp. mu ngoog su ko defee. waaw loolu man sama bopp laa ko defal. dëgg ndax daara. léeg-léeg ma tooñ gaa yi ma ne leen yàlla seede na ne léeg-léeg nit woo ma ne ma jox nañ ma teraanga ci Cherif Dabakh beeg nangam te ay nit nag ñoo koy wax. dëgg la ma santee ci yàlla xam nga lu tax. man mi ko sos kenn du ma jox tus. dëgg la xam nga ñàkk ñaan xam nga lu tax ma wax ne. waaw kay loolu dama koy wax. li garaaw ci lillaahi laa koy wax sëriñ waaw sëriñ day am ñetti faa. sëriñ day maslaha. am masala. day musle. jamono boo gisee nit am ñetti mu fiir yi rek mat nga sëriñ waaye sëriñ boo xam ne amoo masala doo masla doo musle. waaw kañ moo ginaar ko amul dunqayam ginaar ko amul dunq amul xorom. su ko defee nag waaw loolu dama ciy sant yàlla numéro baa ngi nii Oustaz Alioune Mbaye bu Sud FM sama mos. 677 635 10 21. 77 635 10 21. mooy numéro ji. am na Wave am na Orange Money. képp koo xam ne bëgg nga jàpp ci daara ja boo Wave baax na boo Orange Money baax na boo amee ciment indi. baax na boo amee fer indi baax na boo amee suuf indi baax na waaye yu qualité yee nag lañ gën a bëgg. fer bu baax bi. waaw ndax ñaari façon fer am. béton bu ñuul bi lañ bëgg. bi ñuy defaree goudron bu ñuul kukk bi. suuf tamit bi gaa yi di jaay waxuñ bi jógee ci géej gi bëgguñ boobu. xamuñ ne suuf bi jógee ci géej gi. waaw baaxul. day noyyi. day noyyi biñ tibb rek indi nga tabaxee ko. day noyyi mooy waral fissure yi ak bâtiment bi da ngay raax ba noppi muy daanu. ak xorom si sax. ak xorom si. ba ñuy jaay nag bu fa yàggee. suuf si day nekk ci kaw xorom si diig ci suuf. moo tax bëgg lu yomb baaxut da ngay gis sareet yi naan kurung di sàcc suuf di yóbbu fekk ñu ngi lay jaay lu bon. di def lu bon boole ci. yaa ngi jënd def lu bon bi mooy ñu ngi gas géej gi. muy gën a avancé di ñëw ci ñun. yow nag ñu ngi lay jaay lu bon loo xam ne boo ko tabaxee bu soobee yàlla balaa 10 ans nga soxlawaat tabaxaat. te dara jaru ko. moo tax nag liñ soxla it nag. yu baax ya lañ soxla. yu baax ya waaw mu ngoog. waaw ndax moom la Alxuraan wax. yàlla lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. loolu la yàlla wax ci Alxuraan. suñ borom nee na lépp loo dépensé ci sama yoon bii man yàlla. na la wóor ne sànniwoo ko. lum tuuti. dinaa la ko fay man yàlla te duma la tooñ nag. macha allah duma la tooñ ndax dinaa la fay gu mat sëkk. beneen bi mu ne wa ma tunfiqu min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqina. nee na lu ngeen dépensé ci sama yoonu man yàlla. dinaa leen wutalal la ngeen jëlee fi ngeen ko jëlee ndax man maa ëpp wërsëg te may wërsëgal ku ma neex. kon nag ñu ngi ñaaxaat ñëpp ci daara ji ca taset. mu dend ak sama mbokk ma sama rakk ju baax jële Tafsir Abdourahmane Gaye ak Chérif Mamina Haydara di leen nuyu ñoom it ci koor gi di leen ziyaara di wax ne ñu ngi leen di topp
ci émission yi ñuy def ci 2STV yi mu baax lool te neex lool wallaay rawatina ak seen gàmmu spécial gàmmu bañ def ca Mbuur bii di ñëw ñu nga jëm alxames bii di ñëw ñu nga jëm xombal fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin macha allah macha allah may ñaan nag waa xombal yëpp nañ génn waaw ak ay yiiral ma teerul ma sama ñaari rakk yooyu sës ci man rëkk te duñ ma rëkk muy Chérif Mamine Aydara ak Tafsir Abdourahmane Gaye ñu nga jëm xombal insha allahu alxames bii di ñëw nga xam ne Chérif Mamine mooy jiite salaatu tasbih ba suñ sëlmalee Tafsir Abdourahmane def waxtaan wa ñaan macha allah loolu nag ñu ngi cay woo ñëpp nag képp ku nekk ci département Mbour région de Thiès te mën a yegg xombal ñu ngi lay ñaan nga yegg xombal boo dogee ba noppi nga jël sa waruwaay ndànk yegg xombal ndax léegi tali bi neex na kon nag lii moo doon kàddu yi jërëjëf al ustaaz wal aalimul allaama wal imam wal muqaddamul kabir ustaaz Alioune Sall jërëjëf Mbaye macha allah sant di la gërëm jërëjëf Abdoul Aziz kon nag ñu ngi présenté suñu mbokk Abdou Traoré ngi nii Ibrahima Mbaye Baye Jibi Mbaye Alioune Ndiaye ak sunu ñaari gar yi door a ñëw nii ñu dem fekkee jotaay bi kon nag nii rek lañ koy defee mardi bi ñëw dina ñëwaat ak imam Alhaji Chérif Ibrahima Aïdara ci question réponse mu ñëwaat ak ñun incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عذاب النون